alhamdulillah sant yàlla bu baax di leen jaajëfal ñaan seen yéen ak seen ñaan yëpp ñu yàlla defal leen ko ñu sàmm leen ci ba daan def yàq saay ba ci bàtt sant nañ baax na suñ xel daloon na waaye gën na dal ndax kàddu yi dégg xam nañ li mu jógee mooy xol bu lépp xol bu dëgg te loolu rek mooy dalatuñ su bi leneen mooy taale bi gën fekk ñu koy garanti ñu candidat waaw ndax bañ jëmootul te bëgg ñëpp dem loolu nag dogu la laaj garante sa bopp ne doo ca dellu gannaaw loolu boo amee nag tantal te dégg nañ ci kàddu bu baax alhamdulilah loolu yal na la ci ñëpp ji bi mujjee it mooy bëggante gi ànd gi wóoluwante gi daf ñu noppal dalal suñu xel ci lu bari kon loolu nu mu gën a yaatoo rek gën a ñu ci gis nag loo xam ne dal na xel seet na xol li mel ni daf ñu noppal ndax noppal na ci lu bari ci lu ñu waroon wax yi ak lu ñu war dem ak lu ñu war def lépp gis nañ ne noppal ngeen ci lu bari bari loolu xam nañ ko te it noonu lañ bëgg mu doxee ko kon loolu yàlla jëm kanam ñu sant bu baax yoon wi nag nii la baaxoo waaye ñu ngi sant it ndax xam nañ ne fàttewu leen kàddu bu ñu mos a yëkkati rek lu mu yàgg-yàgg rek dana jot ñu déggaat ko ci yéen kon mel na ni kon ñiy denc ñoŋ na dencukaay la boo xam ne luñ ca denc boo liggéey bi fekk ko ca te buñ ko génnee it mën nañ caa fekk sax bu gën a yaatu loolu lu am solo ñoo xam ne kàddu boo wax ñoo booy ñu fàttali bu yàgg waaye gis nga kàddu bii ngeen di yëkkati saa su ne yàgg na man tax fàttewu naa waaye yéen dina ko jàpp te dina ko takk te du ci àll kenn kon loolu dafa am solo bu fàttewu la muy am solo lool ndax bañ koy dégg ñu koy wax yàlla ñu ko wax benn mbindeef wala benn doomu aadama waxuñu kàddu yàlla la waaye booba ak tey wute na lool te loo fàttewu leen waaye da ci gën a am solo mooy jamian jooju nag bawut kenn ku ñëw rek ca nga bokk te loolu noonu lay demee kon alhamdulilah loolu ngeen wax it mooy yàlla moo leen tànn ba ñu bari di leen roy ci doxin loolu tànn fekk yàlla ñaar buñ leen joxee marchandise kii am fu mu ko denc ba du poussière kii amul fu mu ko denc duñ bokk nu ñuy jaayee ki mën na wanteer ndax bëgg jaay la
te ci mbedd mi la ko teg kii magasin la yor day ubbi di tëj du poussière man na am nag mën na yéex a jarle waaye ñu bëgg lu baax rek fay dem waaw ñu bëgg lu baax rek ñoo fay dugg bëgg lu set ñoo fay dugg kon yàlla nii la mel parce que bu taa waxoon ne jàngkat yi am nañ magasin waaye amuñu marchandise dañu ñëw ma jox leen sama marchandise ñu dem jaay kon lañ cee diggee mooy ki jàngu kon amul magasin ñaar ñooñu kon boo leen joxee marchandise kon duñ bokk ñuy jaay comme bokkuñ ñuy jaay itam duñ bokk ay client foog ñu wuti loolu it lu am solo lu mat a bàyyi xel nag yàlla moo leen tànn ñuy bàyyi xel toujours itam ndax nit ki boo ko yeex ba mu yeexu ba xam te xàmmee su boobaa da nga bàyyi xel mooy waxee moom te mooy na nga daan waxee moom ba mu yeexu da ngay continuer di ko waxee moom ndax loo ci dugal lu ci bokkul da koy xam te bëgg dégg lu ci bokkul yàlla yi kese ci biir ak moo tax dëgg lay doon ba faw daal di toppee kon noonu la kàddu jëmee te yaakaar nañ leen ci it mu jëm kanam ndax bu ñu àgg ci yàlla rek bëgg nañ ngeen weesu lu ñu am ci yàlla bëgg ngeen am lu ko raw ndax nii la war a demee waaye nag xëyut sotti xëyut ko am nit kat sunu sëriñ dañu ànd ak moom te mu ñëloon ko te yàkkamtuñ ko ndax dentu woon ci moom dara lu gërëm moom ak xolam bu set rek dañ doon dentu ci moom dootuñ ko jàkkamti dara nattu nañu it ci ay barab yu bari jëlal ñi dem liggéey loo ji leen ñu delloo ko ñii mënoon nañu yem ci yow ñu delloo ko te ka di tax a woy kuy saa góor ba gis tax lu faral toog illa amul soxla jokket na dem amul soxla géej na dem naan jokket daf loolu la jox day jokket di dégg la boo xam ne ndox ma day fekkante te tili biir bu fekk rek la am kon soxlu mu jéggi jokket di dem ci géej mu kon ñii kon waroon nga ne yemal sa bopp waaye mosuñ ko xelaat waaw ñii lañ doon ak moom ànd ak moom it ci lépp lu ko jib waxee sax toog nañu boo sax mu ci tawat di wax ci ñam bu tuuti tam na nga koo bokkal ñëpp loolu ci moom lañ ko jàngee keroog reer la ci wattu pour lañ ko di reer bi mu toog ci goom wattu pour mooy loolu ñu ci nañ jëriñ ñebbe la ak ñi nga xam mu def ci cere folam ko nii jaxatu ko ba mu jaxatoo nit ñaa rek a toog tool leen jox ko ma ne ñu kaay ñu reer ma ne ko tuur na wax ma ne ko tuur na mu gëdd ma day wattu ko dafa neex da bokk ma ñëw su ko yor sama loxo ma ne ma yow lu ne mën nañ ko bokk mayu ceeb na ak àllah lu ne mën nañ ko bokk Allah loolu la wax lu ne mën nañ ko bokk loolu yëpp naa ci loolu sax su tool man ci yàlla na lu ne mën nañ ko bokk kon ay jikkoom ak melokaanam lañ leen jàng moom noonu la mel kon nag noonu lañ bëgg ñëpp doxee ngi sant nag bu baax ci bis bi wax na ko wal mburu tudd dëkk xëy na lii ci kàddu mantoor la jóge waaye mbokkam yëpp fekk nañ ko muy taal bi ànd koog moom wax na ko daaw fekkewu ko waaye teroon ni mu doxewoon la doxe lépp rafet kon ren fekke na ko mu gën a rafet kon mu mel ni
xelaat bi ci moom ak bëggeel gi ci moom ak lépp lu ne ci moom rek mu ci kenn ko di ci taal bi te noonu lañ ko doxalee loolu nag dañ ciy sant bu baax bëgg ñëpp noosewu ci benn buum gis nga ku yëg yàlla sa xel war a dal ku yëg yàlla war a nopp parce que xëccoo ak giiroo ak njëkkalaat daf ci amul ci yàlla ba tax ngay sikk sa morom wala ku koy mere ku tardé la tardé ci yow la ne ku rawit da tàngaroo ci yow la ne noo ci kenn ba dee loolu bu ko ñëpp yëgee rek ndox la am te nag day gën a yomb lool ci bu ñu àndee day gën a yomb lool ci bu ñu jaxasoo ndax taalib bu ne mënal na moromu taalib lu ko sëñ ba mënal tax sëriñ baa ngi ci taalib yi dama naan faral di wax lu bari ne bu ñu kenn ber fële rek ne lu baax ci ñun la jekk waaye jekkul ci keneen lu ñu yéene ci yéenuñ ko keneen rek dox lu defal ñu ko dañ bëgg ànd ak yéen ci lépp nawle lañu kon njëriñ li bu mu yem ci ñun waaye na jaar ci boolem taalib yi yëpp teraanga ji bu mu yem ci ñun waaye na jaar ci boolem taalib yi yëpp lu ci waaye taneel sa morom dimbale ko te Moussa digal nañu ba tey lu ci waaye taneel sa morom dimbale ko kon nañ di dimbalaan suñu biir ci wàll yëpp na dimbalante nag du am bi rek la waaye nit sax daf koy dimbali ci ay kàddu yu ko dimbali waaw kon nag parce que loolu moo tax sëñ Tuubaa ñaan ko dafa suñuy ndaw ñu wet suñuy mag waaye dafa suñu mag ñu dimbali suñu ndaw kon ndaw ñi nañ dellu ci mag ñi wet leen jox leen cër waaye mag ñi nañ dimbali ndaw ñu so gindi leen te teg leen ci yoon toppante gi dafay am solo lool te dafay noppale lool kon nag xam naa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu njëkkoon benn kàddu itam waaw lu ñu mën a waxee rek yëg nañ ne mu ngi seen biir te ni ñu ko xamee ngeen ko xam waaye ngeen yëg ne suñu xol seet na baax suñu xel dal nañ na waaw te it nag xakkata ak defaru ci biir ak ci biti fekk mu ngi mel nii ñun mën nañ ko garanti incha allah waaw fekk mu ngi mel nii ñun mën nañu garanti ba ñu jëm ak fi ñu nekk te mu am benn si moom waaw fii moom dara du fi yàqoo moom waaw fii moom dara du fi yàqoo incha allah.